li ngi encouragé gaynde di ñaan yàlla nag ñu génn dem deuxième tour dem quart de finale dem finale dem finale parce que équipe Sénégal bi amul lu mu mën joueurs yi dans les plus grands clubs d'Europe la ñuy football gars yi yóbbeewuñu leen dara non ko feeñu commencement bi meloon nañu mel ni lu xaw a manqué de confiance ak li Sadio Mané manqué daf ciy joué mais bu dul loolu moom fii ragal amatu fi. neexul ñun ñëpp am nañ lu ñu métti mais gars yi football nañ et puis on sait que c'est pas facile pour ñoom ak absence su Sadio beeg et mondial la quoi beneen niveau la et puis dañ leen di encourager quoi waaw ñun ñëpp am lu ñu métti mais surtout ñoom donc ñu continuer encourager leen parce que bu muy neex tamit ñun dañ ko doon dund quoi donc bu xawee métti tamit nañ garder ñu continuer encourager Lions yi. ñu gis nga ñëw fii nga xamante ni muy Guédiawaye mu mel ni Grand Yoff nga dëkk mais da nga ñëw Guédiawaye quoi. secteur la Guédiawaye sama secteur la ah ouais franchement Guédiawaye ji pop Malal Is sama koñ la am na son yu bëri yoo xam ne fii laa ko joobee tu vois. non man déjà match bi su may commencé daan côté fin bi la quoi donc seetlu ma ni gars yi dañoo découragé par rapport ak loolu je me dis que manqué na si Sadio Mané ñëpp xam nañ importance am si équipe bi manqué na si et puis voilà gars yi tamit ay joueurs lañ parce que Sadio Mané kese mënul jël coupe ñoom ñoo ànd def ko donc ñun ñu ngi si ginnaaw Lions yi ñu ngi continuer supporter Sadio Mané moom si boppam mu ngi continuer supporter donc nañ ko gëm rek yàlla baax na. maa ngi liggéey maa ngi waajal sama projet su ma paree rek. incha allah waaw maa ngi jox. tey match bi nga ñëw seetaanee ko fii Guédiawaye lu tax Guédiawaye. waaw parce que fi laa logé maa ngi fii nii juste à côté cité Aliou Sow bi voilà donc monsieur le maire woo ma tey pour ma ñëw seetaanandoo ak moom match bi donc defal les prestations pour population Guédiawaye bi. ah bon gis nañ nag ne Guédiawaye yëpp ñu ngi woon fii métti na trop ci ñu am défaite tey xam nga mais ñun ay gaynde lañ duñu bàyyi duñu découragé donc na Sénégal yëpp ànd soutenir gaynde yi wan leen ne vraiment découragé wuñu ñu ngi seen ginnaaw donc voilà loolu moo tax ma ñëwoon tey si daanandoo match bi ak monsieur le maire ak population Guédiawaye bi yëpp may leen varaj bi aussi yes. neex na macha allah mais gis nañ ne Sadio Mané footballul te gëm nañ ne coupe du monde bi du ci bokk yow gis nga ne place am manqué na. waaw mais xam nga Sadio mooy espoir u Sénégal yëpp Sadio rek déjà adversaire la ci képp ku ñuy dajeel moom ci banc de touche bi rek day napp équipe comme xam dafa mel ne Diouf 2002 mooy Sadio Mané loolu équipe dafa war a am bandi dafa war a am gaynde ko àdduna yëpp xam ne kii vraiment moom rek mun na tenir affaire bi quoi donc moom bu ñu ko gisul ci mondial bi vraiment daf ñuy manqué quoi franchement. kon da nga gis ne daal gars yi dinañ ñu tàmbalee yëpp ndax dañuy xam ne gaynde gi doon bëf nekku fi. non duñ ñu yëpp parce que match bi am tey. bon ndogal moom bu ñëwee ñëw na défaite bu ñëwee kenn mënu ci dara mais booy football nañ vraiment def nañ lépp lu ñu mën quoi mais bésu défaite moom bésu défaite la kenn mënu ci dara donc boobu dina feeñ place am dina feeñ gaa mais booy yi ñu ngi essayer di fàttali trop yooyu je pense que ne prochain match yi di ñëw dinañu relever défi dinañu woon leneen lu bokkul ak lii quoi mais xel dal na vraiment.